lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ deeju أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy teewlu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen baalu xaq di ñaan yàlla sunu borom defal ñu tawfiq defal ñu sutura ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalal jàmm fii ci seen Rafah TV seen émission bi ngeen baaxoo am sawtul xaq ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel ñu ngi ziyaara mbokk yi teewlu ñëpp xanaa ñëwaat rek ci suñuy waxtaan tey ñu fas yéene ñëwaat ci li nga xam ne moo soxal réew mi muy loo xam ne yàgg naa xew ci ëttu politique yi waaye léegi dafa mel ni dafa jël yoon woo xam ne yoon wu mag a mag a mag la aw xàll wu mag ba daanaka ku ne ci jaar mag dana ci jaar gone dana ci jaar góor dana ci jaar jigéen dana ci jaar boole koo it ak ñàkk jom ak ñàkkum bañu rus gu rëy rëy goo xam ne moom lañ ci boole mooy lu ñuy tuddee transhumance maanaam daal màngaan waaye baat baa rafet rek maanaam dañuy rafetal baat bi naan màngaan ak transhumance fekk doonu ko du dara lu dul wor trahison wor rek la tudd mooy lan mooy taxaw di défendre ay idée gëm dara yamoo ci gëm ko waaye danga woo nit ñi ne leen ñëw leen ngeen fekk si ma lii laa gëm mu jaral la nga wutal ko ay lay mu jaral la nga woote ci ay ndaje mu jaral la nga dagg ay kilomètres di fekk ay nit yàqal leen seeni liggéey yàqal leen seeni wax ak seeni jëf ñu yàq seeni temps ñoom ñëpp ñoom tamit toog di la déglu di la bàyyi xel bu baax a baax a baax nga sonn ca wax ju lool di leen wan ni man lii ma leen di wax gëm naa ko di leen wan ni man lii ma leen di wax dama ko bëgg te it moom lay doxee moom laa fas yéene doxe ba ni may faatoo nga woo leen ba ñu gëm la ci woo leen ba am ci ñoo xamee ne ma attan nañ laa défendre attan na yoo yëkkati seen kàddu ngir waat wax ne yow li ngay woote dëgg la nga xëy suba la nga woote woon lépp ak la nga doon wax dajale ba mu jekk ne ko ñukk ko fële ne yàq bu naqari ne gëmatuma lii laa gëm léegi mbokk yi lii de moom la ñuy tuddee transhumance lii moom tudd ko lan la tudd wor lii mooy jukkoy workat dëgg te booy jàpp as gor wala boog booy jàpp workat koo xamee ni workat pire la wor nga xam ni wor ci deret ji lay dox bi boo jàppal kii kay jàpp ko ndax wor du dara lu dul li la nit ñi wóoloo nga wan leen ko ba ñoom ñu miin loolu ci yow yaakaar ko gëm ko nga xëy suba tegale loolu lépp ne lii gëmuma ko woon dama leen di nax lii laa gëmoon loolu dong mooy wor danga amoon ay idéologie amoon ay gëm ko sax ci toog ci woo ci nit ñi xam nga bu fekkoon nga xam ne da nga koo gëm rek toog yow ak sa bopp waxoo kenn communiqué woo ak kenn woowoo ci kenn tamit sonaloo kenn yow ak sa ruq rek nga toog wax li maanaam gëm li nga gëm bis boo xëyee weddi ko daal ne man lii gëmatuma ko kenn du ko yëg yow la ak sa bopp waaye li metti mooy da ngay gis nit koo xamee ni dafay jóg ne man damay def politique ñu ne mu ne waaw man lii laa gëm par exemple mu ne man opposant la damay opposé wu ak pouvoir bi ñu ne waaw nga xëy suba maanaam dajale ay mbooloo ne mbooloo mi ñëpp convaincre naa lañ bañ gëm ma ne man ci lii may woote mooy man ab opposant la te ànduma ak pouvoir bi ànduma ak ñoom xalaat ànduma ak ñoom gis-gis ànduma ak ñoom ni ñuy doxalee te bëgguma it bokk ak ñoom ni ñuy doxalee am ci ñoo xamee ni da leen di jaral ñu waat ne duma mas a fekki pouvoir am ci ñoo xamee ni da leen di jaral ñu yàq xeteme pouvoir bi
ngir lan bëgg a gëmloo askan wi ne leen man ànduma ak njiit yi maanaam ànduma ak pouvoir bi fi nekk man opposant laa damay opposé wu lépp rek ngir rëbb leen nga nekk ci voie boobu ba askan wi fekk si la askan wi gëm la ci li ngay woote vote jot am ci ñoom ñu baree bari ñoo xamee ni dañoo dagg seen lépp daal di jël voteel la ngir lan ngir li nga woote nga xëy suba wax la nga waxoon lépp nga génn ci ba mu set ba mel ni yow duhul woon ak yow wax ni ay la yéwén daal man lii laa gëmoon léegi gëmatuma ko fii laa bokk mbokk yi lii bu doonul wor lan la mooy wor fini maanaam boo bëggee gis workat dëgg nga xamee ne workat la xatta nuqaa maanaam nga xamee ni léppam day workat la boo bëggee gis workat dëgg nga xam ni léppam day workat ci ay waxam workat ci jëf workat ci dige workat ba xatta ni muy xoolee workat ba xatta sax ci xelam ak li muy gëm jàppal transhumant képp koo xam ni day transhumé jàpp ko ni ab workat bu mag a mag la rawatina nag nga gëmloo aw askan ne man lii laa gëm ba askan wu bare bari votel la ca nga dajale loolu yépp maanaam voix yañ la jox dajale gëm-gëm ya nga xamee ni moom nga doon woote ba askan wa gëm la ca xëy suba génn ca ba set wi ca jox ko pouvoir yekkal ko yow moom bu fekkoon nga xamee ne workat am na aw askan ma ni yow yaay seeni cosaan fekkoon wor aw askan la ma ni yow yaay cosaanu workat yi jëru rafetal wax dëgg yàlla ndax dafa ñaaw te loolu kat dafa mel ni aw xewit la masalan tey xoolal lii Pape Diop def nga xamee ni mooy actualité Pape Diop yàlla sunu borom da koo teral ay yooni yoon mu xëy suba ne man duma tedd damay torox ba faw allahu akbar lan moo gën a metti lii yow koo xamante ni laata ngay dugg ci politique sunu borom teral na la ba jox la as tuut loo mën a suturloo sunu borom boole la nga dugg ci biir politique yàlla teral la maanaam defal la ci ay teraanga maanaam tegal la ci ay ndombay tànk donte kenn du ko tuddee teraanga sax man gisuma ni ay ndombay tànk ay teraanga la waaye daal ala kulli xaal nañ wax ne sunu borom teral ko jox ko ci ay ndombay tànk mu doon fi président assemblée nationale doon fi maire de Dakar doon fi président Sénat doon fi nga xamee ni daanaka moom Pape Diop li mu nekk ci pouvoir lu mu néew mat na fukki at ak nangam lépp ci pouvoir boole koog la ko sunu borom booleel xëy suba génn ci pouvoir ñu daanu xanaa lu bon da nga am sa ngor da nga am sa dignité da nga am respect ci askan wi ba ngir yàlla doo leen woone leen man ab opposant la ba ñu voteel la ci loolu nga xëy suba teel daal ne man kat lii ma amoon ci voix jël naa ko yakkal ko Macky Sall sëñ Pape Diop loolu war la gis nga Pape Diop lii mu def maanaam am na ñuy wax sax naan Pape Diop moom dong moo yëgul woon ne dem na bu yàgg waaye li mu def dafa metti li mu def wor bu rëy la parce que maanaam ci Sénégal Pape Diop mënatut a fexe ba am fi way wu rafet fii ci taarixu Sénégal bu fekkee nga xam ni dañ koy bindee ci xalima ak maandu ak jub Pape Diop mënatut a fexe ba am fi way wu rafet ndax lu àddina yàgg suñ dee bind taarixu Sénégal danañ wax ne keroog ba nga xamee ni c'est la première fois ci histoire opposition bi nekk majorité nga xamante ni maanaam pouvoir bi amuñu majorité opposition bi ñoo nekkoon majorité keroog day am na jëmm ju tuddoon Pape Diop nga xam ne au pouvoir bi 82 députés la ñu amoon opposition bi am 83 députés kuñ naan Pape Diop nga xam ni yàlla da koo teral mu nekkoon ci nguur nekk président assemblée nationale nekk président Sénat nekk maire de Dakar moo waroon opposition bi moo leen trahiroon waroon leen dem rallier ci mouvement présidentiel lii taarix ba ilaa yawmi diin du ko fàtte ndeysaan gis nga bëgg daraja
sa bopp rek ñor la, sa yittey bopp rek ñor la, fàtte yittey askan wi. gis nga loolu képp ku mu dal dalay dem ba mujj yàgg dof loola. ndax dama xam ni kii nga xam ni mooy Pape Diop lan la war a dawati ci àddina ci ay pos, lan la war a daw ci gannaaw àddina ci daraja ba mu jaral ko mu wor askan woo xam ne lu mu néew ëpp na 40 junniy baat. Pape Diop mii ñi ko voté loon wóolu ko ci élection législative yi lu mu néew ëpp na 40 junniy baat. 40 junni yooyu ñoom ñëpp dañoo gëmoon ni Pape Diop mii bokkul ak mouvement présidentiel bi, maanaam bokkut ci Benno Bokk Yaakaar, ci opposition bi la bokk. looloo tax ñu voteel ko. diggante bañ ko voteelee ak tey boo xoolee buy mat fukki fan ci lay toll tey. Pape Diop xëy suba wor 40 junni nit ñii ne leen li ma leen doon wax du dëgg, dama leen doon nax. xëy suba bëccëgu ndar kam mu wor leen dem rallier ci mouvement présidentiel. allahu akbar. léeg-léeg lii moo tax ngay poser wi question naan Sénégal est-ce que bis dana ñëw Sénégal avancé. léeg-léeg da nga koy laaj, da ngay dem ba mujj yàgg booy gis yu mel nii ci mag mu jëmm yu toll nii nga xamee ni ñoo waroon a jiitu ci liy defar Sénégal ba pare nekk ay traître ay workat fini, da ngay questionné wu ne kañ la Sénégal di defaru. est-ce que Sénégal dana xëy bis defaru? naam. waaye ma di leen wax ni yéen askan wi bu leen découragé. gis nga genre yu mel ni Pape Diop lii ñu def nii xam nga lan lañ ci jublu mooy découragé askan wi. il fallait que ñu comprendre bu baax a baax lan lañ ci jublu. xam nga nit kii mënoo wax ni bërki démb la ànd ak Macky Sall, loolu mënta ne, xel nangoowu ko. ndax mënoo xeex Macky Sall lu tolloog 10 ans nga ni ànduma ak moom, nga dem élection lu ñu votel la nga nekk député. diggante bi ñu la voteelee ak diggante tey jii nga xam ni matul fukki fan wala bu ko matee ci lay toll, nga ni àndatuma ak waa opposition bi waaye léegi pouvoir bi la àndal. loolu xel sax nangu ko. kon kii ba mu demee yàgg na, ñun la doon nax ba xëy suba feeñal wor gi tey. lim ci namm nag mooy maanaam tuur ñu lëndëm ba pare wëlbatiku découragé ñu pour maanaam ñun askan wi du ñu amati choix ci kenn. bu ñu waxee ñu ne politiciens yëpp a yam, jëralut kenn jóg, waaw réew mi du mas a baax. lii lañ ci jublu. est-ce que dégg nga ko li mu wax? Pape Diop nee na depuis certain temps dafa am mbooloo wala ñenn ñoo xamante ni dañoo maanaam occupé boppu askan wi. maanaam ñoom fi mu toll da ngay xam ni dafa am, gis nga li ñuy tuddee système bi ñi ci nekk dëgg, te Pape Diop nii ci la bokk, te mooy yokk wi. ñi ci nekk dëgg intérêt yi nga xam ni moom lañ ciy am, seen alal yokku gi ñu ci yokku ak ndaataa tallax gundaandaat gi ñu nekkee, bu ñu sañoon système bi du fi jóg ba faw. parce que système bi ñoom la njëkkay menacé ci ñoom. parce que ñun askan wi amuñu lu ñuy ñàkk, parce que ci toroxtaange lañ juddoo, ci lañ màggee ba fii ñu toll nii. léegi kon bu fekkee dafa am benn changement buy ñëw, kan la war a menacé? ñoom les Tanor, ñi nga xamante ni tey ay milliardaires lañ, ñi nga xam ne ay businessman lañ, ñu ponkal yi yor ay alal yoo xamante ni duñu fay impôt, yor loo xamante ni tey du këfin, ñoom lay menacé waaye du ñoom. kon bu ko defee da ngay comprendre bu baax a baax ana ñoom lan mooy seen objectif. waaye xamal ne sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa digge gu leer, mooy inna allaha la yahdi kayda alxaa'iniin. sunu borom nee na gis nga les traîtres, warkat yi, pexe yu ñu mën a lal ci suuf ak pexe yi lu mu rëy ak lu mu jub sunu borom nee na pexe yooyu yëpp dinaa ko sooyal, du jub. allahu akbar. sunu borom a ñu ko dig. sunu borom nee na seen xel dal. képp koo xamee ne ab warkat la ci aw askan, lu mu mën a tëgg ay pexe ak pexe yi lu mu nuru lu jub,
borom bi nee na pexe yooyu du jub mukk lu mu yàgg-yàgg wor yooyu mu wor day mujj këpp ci kawam. Pape Diop mi yàgg nañoo wor, yàgg nañoo gëmloo ni ndekete yow moom bokk na ci opposition bi te fekk bokku ca. loolu yàgg nañu koo gëmloo, yàgg nañoo nax, waaye tey jàpp na ni mooy jour bu baax bi te fekk mooy jour bu bon bi ci moom. ndax fi mu toll kenn mën a tuta wax ci Sénégal fii ci histoire politique Sénégal di fi tudd lu ñaaw ak it maanaam jaar yoon woo xam ni yoon wu baaxul la te fàtte Pape Diop déedéet faaw nga tudd ko. te l'histoire politique bu Sénégal wax naa ko ba tàyyi buñ koy bind te bind ko ci ak maandu ak njub kenn mënu koo bind fàtte Pape Diop ci jëf ju ñaaw ji mu jëf. histoire politique bu Sénégal kenn mënu koo bind ci ak maandu ak njub fàtte bind jëfi Pape Diop ji ju ñaaw ji mu jëf Sénégalais yi munte ne. dama delluwaat ko inna allaha la yahdi kayda alxaa'inin borom bi nee na warkat lu say pexe nuru lu jub saa soo ko lalee ba yaakaar ni jub na borom bi nee na ma lal li lépp nax saayal ko. inna allaha la yuhibbu alxaa'inin borom bi nee na warkat yi bëgguma leen. te gis nga wor gi gën a rëy mooy wor sawu askan. woo sawu askan woo xam ne gënoo leen ndey gënoo leen bàyyi gënoo leen juddu. askan woo xam ne ëppoo leen xel ëppoo leen xam-xam. woo leen ba ñu ñëw ci aw gëm-gëm ne leen lii laa gëm. ñu fekk si la ci yàq seeni temps yàq seeni énergie ci yow nga xëy suba bëccëgu ndar kàmm wor leen wan leen ginnaaw ngir say intérêt bopp. ma wax ngay làkk ay daa naan dama bëgg intérêt Sénégal man Sénégal ma ñor dama bañ ay blocage institutionnel di am. xanaa yow ay xale ngay waxat ëppoo fi kenn xel. ma xamal leen lenn kat gis nga workat boo gis bu woree ba pare mën naa indi junni lay ak benn ngir layal woram googu mu war. kooku workat yépp looloy seen jukko. gis nga workat boo gis bu waree ba pare bu la layalee waram nga ba pare yow da nga naan kii ndeke dëgg la waaye du dëgg. benn ticket lañ leen di takkal mooy ñii c'est des traîtres ay workat lañ comme ni ma ko waxoon sànq. transhumant plus wor égal wor jeex na tàgg. ay maanaam sama intérêt bopp la fii laa nekkoon gis naa ni gisatuma fi sama intérêt ma génn dem sama yoon. loolu mooy wor. kon askan wi ma dellu di leen ñaax di leen wax ne bu leen découragé. bu amee lenn lu ñuy gërëmee Macky Sall ba mu fi nekkee ba léegi mooy Macky Sall dimbali na Sénégalais yi ba mu xàmmee bu baax a baax ana ñan ñooy ñi bëgg seen réew dëgg ak ñan ñooy workat yi. ñan ñooy waxkatu dëgg yi ak ñan ñooy ñi nga xamee ni fen rek la ñuy dundee ngeen baal ma ci àll bi ci kàddu gi. ñan ñooy ñi nga xamante ni tey seen xar kanam yi dafa weex tàll ak ñan ñooy ñi seen xar kanam yi ñuul kukk. ñan ñooy bukk yi nga xam ne dañoo sàngoo deru bëy ak ñan ñooy dëgg-dëggi nit ñi. ndax fi mu toll am na ci nit ñi ñoo xamee ni bu doxuloon ak Macky Sall ay till lañ yoo xam ne ay workat yu mag lañ waaye bu dul woon ak Macky Sall deru bëy wi ñu sàngoo wala deru xar wi duñ leen mas a xam waaye président Macky Sall moo ñu dimbali bañ xam leen. kon jërëjëfee Seydina Macky Sall yow mi nga xam ni dimbali nga askanu Sénégal ba ñu xam seeni workat seeni traître ak ñi bëgg seen réew ak ñu ko bëggut. fii nag waxoon naa ko fi Sénégal dañoo toll ci virage boo xam ne ci ngay xàmmee dëgg ñan ñooy gor yi ak ñan ñooy jaam yi. ndax ñi nga xam ñooy pouvoir actuel bi jaral na leen lu ne. mën nañ laa ger jox la ay alal jox la privilège jox la nangam ak nangam pouvoir ngir lan nga rallier ci ñoom. bu fekkee nga xam ne doo as gor workat nga da ngay wor saw askan dem ci ñoom. bu fekkee dëgg sa réew wala ñor nga xam ne alal ji ñu lay jox gënoo cee yay
ka nga xamante si ni amul lu mu añee démb amul lu mu ndékkee tey jii nekk fa gën a sori ca Sénégal moo tax nga delloo alal jooju toog fa nga toogoon di xeexal askan wi yow yaay gor piir nag te yow yaay ki nga xam ne jar ngaa dénk ay responsabilité ci réew mi kon ñi ngi yeewaat askan wi bu baax te di leen bàyyiloo xel waxi sunu borom jii ma baamu ko inna allaha la yahdi kayda alxaa'iniin sunu borom nee na ab workat lu mu mën a fexe ak pexe yi lu mu nuru lu jub borom bi nee na dinaa yàq ay pexeem lu mu man di wor yëpp ci boppam lay dellu si muy benn borom bi nee na inna allaha la yuhibbu alxaa'iniin workat yi bëgguma leen faw bu ñu ñëwee dama leen di mbugal ñu jéggalu bu baax subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullah lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee